chaîne biñ leen di waxe rek ci mbirum kattante di defar di bomb ba mu neex di kattante nak ba muy siit waa tey nak dama kontaan dama happy ndax dama ñëw rek bëgg leen nettali sama anniversaire ndax dem loon sama anniversaire ah way kat yu neex yi ma fa kat démb moom laa leen ni fu ma jaar nettali leen ko il était dal vers 18h sama waaji ex rek ak cadeau bëgg ma souhaiter joyeux anniversaire nonu rek mani ko togal wan ko ginnaw dem ci frigo bi rek diko wutal lu mu naan ndek sa way dal top na ma ca wañ ba dama ubbi frigo bi rek tourne rek ndek mi sama ginnaw ma ngi soron ben robu nak bu gat bu xaw évaser nonu ci wañ bi nonu fi la aje robu bi rek jël loxo bi rek dugo ko sama data bi di bombe muy glisser di bombe muy glisser di bombe muy glisser di gong ba fama taxaw sax daanu la doon bëgga def non rek mu japp sama lox ci ma tek ma ci canapé bi ubi sama data bi di ko match di ko mar di ko mar daf ko mar ba melni ku lek sax lu neex gën nga bo gëss ni mu doon maré sama data bi ah sama xonxal bi na gëna xonx sama data bi gëna toy di siit di xelli je te jure xamatuma won fuma ne la la wax ni mu japp ko di ko match data bi di siit di gëna xonx mu koy match muy siit mu koy match muy siit ma yuxu yuxu yi ma yuxu fofu kenn musuko gis non dal ma defena sama waji ki sonna sa kanaat na nopplu mu daadi jóg jël koy bi ci sama data bi di ko bombo sama data bi di siit ma yuuxu mu koy bombo ah neexoon na neex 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 waaye man tam ma ne ko tey rek laa lay fay sa bor noonu rek ma jóg baa bañ mu dama bañ affaire bi arrêté ndax bugguma mu jeex ma jóg rek jël koy bi jàpp ko di ko macc di ko macc di ko macc man la dama ko macc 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 ba si di di nag jóg nag koy bi nag gën a gonfle nag ma ko macc di ko macc jël sama lami bi rek teg ko ci catu koy bi noonu ci cat bi noonu foofu trou bi nekk noonu foofu laa jël sama lami ba rek di ko fa wërale di ko fa wërale sama waaj di lox fu mu taxaw xamatu fu mu nekk ma jàpp ko di ko macc koy bi di ko macc koy bi su ma demee bay bàyyi rek mu bësaat ma ndax bugguma bàyyi ndax li may def dafa neex ma jàpp ko di ko macc di ko macc di ko macc ba pare nag ma jógaat juutul ko nag mu jëlaat koy bi dugal ci data bi di ko bomb di ko bomb man la foofu ci canapé ba fa lañ toog ba 21h ña nga fa heureusement entre temps dañu arrêté sax pour jël ay force noonu tuuti lekk rapidement delluwaat ci liggéey bi moom kay kattante rek ma ni la ku ci am sa jëkkër dee ko defal yu neex voilà de leen defar seen data rek comme ni ma koy waxe bisu nekk ba mu baax kattante kattante day neex data day tooy day tooy.